illallah, la ilaha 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 illallah. jaarewaat bu baax mbokki jullit ak mbokki talibé yëpp waa liggéey bi moom ni ma ko gisee mooy talibé Cheikh Rafal yëpp wàcc si nan ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha li mu jox jàmbaaram ji sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre nga xam ne moom ku ko ne jàkk xam ne du tàngam lu ndigal bi nga xamante ne jóge nañ ci bisum ngërëm bi daa wax ne mboolem koo xamante ne yaakaar nga Cheikh Rafal te bëgg Cheikh Rafal te fasoo Cheikh Rafal maa ngi lay woo ajjuma incha allahu rabbi bale waa dëkk bi te mu ànd ak worma yi nga xamante ni mooy li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii sëriñ bi nee na ni ko sëriñ bi bëggee noonu rek la koy amee kenn du fi tux kenn du fi naan kenn du fi colcol gu bon kenn du fi moosu kenn du fi def lu neexul sëriñ bi ndax jàkk kat dee su fa tux jàkka dee su fa naan jàkka dee su fa meesu te lii sëriñ bi nee na jàkkale ci ñun kon li sëriñ bi bëgg moom faaw dañ koy def comme ni mu ko bëggee njabootu Cheikh Rafal gépp nag maasé na ñëw ci liggéey bii nga xamante ni moom la leen sëriñ bi jox ndigal waaye danañ ko def comme ni ko sëriñ bëggee marché bi ku fi ñëw xam ne ku dul njabootu Cheikh Rafal gi mënu ko setal loolu moom raay wax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokki jullit yi sama mbokku Baye Fall yi ñoo ngi siyaar ñëpp di wax de As Gueye la taalibe sëriñ Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Modou Moussa Fall mu Cheikh Ibra moo leen di siyaar bu baax di wax rek samay mbokkum Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk si extérieur rawatina dëkk bu ñuy wax Espagne nga xam ne foofu laa nekk suñu borom bi nattuñu fa ñu fay daan suñu doole di wax ne Baye Fall muy duro muy complicado muy duro porque siempre trabajando por la mañana y por la noche y por la todos los días trabajando para sacrificio uno para Dios sacrificio uno Dios ni tu dinero ni tu todos siempre por trabajando para mirar antes de Magal Touba creo que todo el mundo sabe la Magal Touba. La Magal Touba, antes de Magal Touba, una semana antes, les Baye Fall todos limpiar de Touba, mirar las cosas mal, las cosas mierda, y se limpio por la gente que viene aquí. Después de Magal Touba, les Baye Fall también limpiar todos. No tienes tiempo para nosotros. Yo le he dicho, mi amigo de afuera de Senegal tiene de Baye Fall. Baye Fall no como tienes una ropa chulo, una raza, no. Baye Fall c'est le sacrifice para un Dios. Para un Dios. si asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jégalu baax loolu ma doon wax sama mbokkum Espagne yu nekkoon foofu nga xam ne dañuy dund Baye Fall gi te xamuñu itam Baye Fall gi yaakaar nañ ne ay mbir la wala ay cuula la non kon nag ñoo ngi jégalu baax a baax ñu ngi siy jégalu baax di wax ne As Gueye la moo leen doon siyaar di am yëgte daal bu bëree bëri loo xamante ni suñu xol xam nañ ne daal Cheikh Ibra daal wax dëgg fa yàlla amul morom daal. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 Baay Amdi Moustapha Fall da ngay maam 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 Grand Fall du bëgg ak jagle la Baay Fall la moo doon loo xamante ne ba lu ñu naan لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله